ñooñu woon te gëneesu leen a bëgg te ñoo doon gis sëriñ ba te ñoo ko amee woon doon ca toppatoo la munta ñàkk ba mu sotti kon noonu itam nanu leen roy ca loole ngir ëllëg day ñëw bismillah wa sallallahu ala sayyidina wa lana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman wajjahtu kulliya bihamdin wa shukur ila wali mu'minina wa shakur kun ya wali ya hadir ya nashir للمؤمنين إنك الحاج البشير حسبت فورا لجوانا كل من ليكون مسلما يا سمن حسبت فورا لجوانا كل من ليكون محسنا يا سمن حسبت فورا لجوانا كل من ليكون محسنا يا سمن نفعتنا بأفضل الإيمان فلدا فالجميع بالأمان أفرتنا بي وبالإسلام فلتفز الكل عن الملام خدمت سيد البرايا أحمدا والأنبياء والأولياء من مدا خذ صلاة وسلام أبدا لهم كما أعطيت من لم يعبد إلى النبي خذ الصلاة والسلام والأنبياء مرسل الكلام على النبي محمد والآل صل وسلم وسلم سؤال للمنتقى كما يسر بلا نهاية وخدمة تقبل يصل سيد الوالد dem Tuuba mu ànd ak sutura ndax bi muy dikk Tuuba bés bi nga xam ne moom la mujj waxante ak man mi nga xam ne man la mujjee waxanteel ci doomu aadama yi bésub dibéer la yor yorub dibéer muy wax ma du ñang ca ndokk ci root ko di sayil Mbakke ama dikk di sottim ndox néeg bi am na buntub gànnaar ak bopp siin sëriñ baa ngi toog fi suuf lal bu ma yàlla dimbali woon ba ma defaral ko mi ngi toog fa bopp lal ba ca fulkul masoon nekk ci kaw lal bi fulkul masoon dafa noonu Abdou Khadir takkal kom néeg Abdou Khadir takkal kom néeg moom mu noppee mooy seex yow mi dàq ñëpp lal wutal ko lal na ko mbay gi wutal gaal moom mi dàq ci ñëpp gaal saa xewar na ko wutal kër moom mi dàq ci ñëpp kër ma duggee yi jafira na ko wutal jafira moom mi dàq ñëpp jafira fekk na ñii ku ci nekk sa maram am na xar la waaye li na nga ko mane yow rek la yàlla dogal nga mane ko ma duggee yi jafira na ko wutal jafira moom mi dàq ñëpp jafira fekk na ñii ku ci nekk sa maram am na xar la waaye li na nga ko mane yow rek la yàlla dogal nga mane ko bésub dibéer la di jekki ferom ba